Señ Fallo ki ku kayakar elek kendo la laj say ayib xaritub ni yalla galas Señ Fallo billahi ki ku kayakar elek kendo la laj say ayib xaritub yalla galas batin lo yalla sañ ci miram di dol ci nitam ci ku ko sop tay galas Señ Fallo billahi ki ku kayakar elek kendo la laj say ayib xaritub yalla galas ajuma fenci wer rajab jamaa sasil daru salam ni nanu señ fallo la voilà c'est mon sa design akon man lañ ko waxé won fala jogé ni légui ci tableau bi amal na ko quoi légui na xolal comme joxalé mo ndew légui xam nga la bëgg 10000 abonnés la bëgg suba suba ma agalé ko ñaari côté yop ak mam séra fallo.